عن تاريخ المعاملات الخائمة على الصدق والتقوى، وحرم علينا الغش والقضاع والترويج السلع بالكذب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله رسم لأمته طريق الاكتساب المباح. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله في أموالكم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، كأنواع الربا والخمار وما جرى مجرى ذلك من سائر صنوف الحيل. فالكثير من الناس لا يبالي من أين أخذ المال، فالحلال عنده ما تمكن من أخذه بأي وسيلة من وسائل الحيل والكذب والخداع. ومنهم من يظهر السلع بأعلى مظهر وهي في الحقيقة معيبة رديئة، فإن كان حبوبا أو فواكه جعل الطيب السليم في الأعلى وجعل الرديء منها في الأسفل ليظنها المشتري سليما فيأخذها بقيمة مرتفعة. وقد أنكر النبي صلى الله عليه وسلم هذا الصنيع حينما مر على بائع طعام قد جمعه وأخفى عيبه، فأدخل النبي صلى الله عليه وسلم يده فيه فوجد أسفله مبلولا، فقال: ما هذا يا صاحب الطعام؟ فقال: أصابته السماء يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: هلا جعلته ظاهرا حتى يراه الناس؟ من غشنا فليس منا. جعلنا الله وإياكم من الذين يكسبون الأموال بطريق شرعي. آمين يا رب العالمين. الحمد لله الذي حرم الظلم على نفسه وجعله محرما بين العباد، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، ومما نهى عنه الرسول صلى الله عليه وسلم البيع على بيع المسلم والشراء على شرائه، ومما نهى أيضا أن يبيع المسلم ما ليس عنده. قال ابن القيم رحمه الله: كنحيه عن بيع الغرر، لأنه إذا باع ما ليس عنده فليس على ثقة من حصوله، قد يحصل له وقد لا يحصل فيكون غررا. اتقوا الله جميعا أيها المسلمون، وأصدقوا في جميع معاملاتكم، ولا تكتموا الحق وأنتم تعلمون قول النبي صلى الله عليه وسلم: أي البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدق البيعان وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا فعصى أن يربحا ويمحق بركة بيعهما. واعلموا يا أرباب الأموال أنكم ستحاسبون على هذا الأموال درهما درهم، ما طريقة كسبكم لها وفي أي شيء أنفقتموها. فماذا سيكون جوابكم عن كل درهم منها؟ تأملوا عباد الله في هذا العواقب وقدروا المواقف ما دمتم في زمن الإمكان. kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi rek ñu tënk ko bañ gën koo mën a jariñoo, sant borom bi nga xam ni mooy borom mbindeef yépp, moo ñu daganal ñu jaayante jëndante waaye ci yoonu jëflante bu dagan bu sax ci dëgg ak ragal yàlla, waaye moo ragal trian, moo ragal wor, moo ragal tam maanaam publicité njaay mi noo xamante ni nii du dëgg te nekku ca. di seede ne amul benn buur bu dul yàlla, moom rek lañ war a jaamu, kenn waru koo bokkaale. seede ni Seydina Muhammad jaamu yàlla la, yonentam la, rëddal na xeet wi yoonu fàggu dagan. ginnaaw loolu yéen nit ñi nañu ragal yàlla ci sunu alal yi nu ñu neex rek lañ koy wutee, nañ ci ragal yàlla. suñ borom nee na yéen ñi ma gëm bu leen lekkante seeni alal seen diggante ci neen, lu dul commerce goo xam ni da ngeen koo def ku nekk gërëm, wet gu nekk gërëm, kiy jënd gërëm kay jaay gërëm. loolu nag buñ ko waxee mbooleem riba yi da ci dugg. boo lebelee nit te bam bu lay fay la lu ëpp lam la lebele woon te bari na lool, léegi loolu riba la. nañ koy moytu bu baax a baax a baax a baax. koo lebal bu lay fay na la fay lu tolloog la nga ko lebaloon.
waaye lu mel ni xeeti carte yi tamit bari na lool ba ci sax SMS yi ñuy lancé nga xam ne dañ naan la boo defee boo lancé benn SMS ci nangam di nga mën na laa dikke 200 wala fanweer nga gañe ci nangam loolu nañ xam ne ci xeeti carte yi la bokk comme ni loterie ak yeneen bokk ci xeetu carte yi kon ñu moytu ko ak yépp yu dox ci yooyu ci mbooleem xeeti fexe yi nga xam ne nit ñaa ngi koy fexe maanaam pour mën a am alal ñu xam ne ñu bëri ci nit ñi du ñu faalewuñu fu ñuy jëlee alal ja ñoom daal li ñu jàppe mooy dagan mooy li nga xam ni mën nga koo jël ci nit ki ci noo ko jotee rek loolu lañ jàpp ni moo dagan léegi moo xam da nga koy wor moo xam da nga koy wax lu dul dëgg moo xam noo koy mën a defee rek waaye boo ci xasee jot day ñoom jàpp nañ ni loolu moo dagan moo xam ci wor la moo xam ci wax lu dul dëgg la am na ñoo xamante ni tam dañuy feeñal li ñuy jaay mooy buñ dee yëngu ci njaay wala commerce dañuy feeñal li ñuy jaay ci melowu rafet a rafet waaye fekk na ay sikk ña ngi ca biir bu fekkee dugub la wala fruit la wala lu mën a doon dañuy jël la baax teg ca kaw jël la sikk dugal ko ca biir ngir boo ñëwee jàpp ni lépp dafa baax su ko defee nga jënd defe ne lu baax nga jënd boo demee dara du ca baax te lu ci baree bari ñi néew doole tamit dañuy doxal noonu tey jaay ku ci sa soxna di jaay loolu wala yooyu ngeen di leen ko leeral ndax jël yu nëpp moo xam looy mën a jaay ci fruit wala leneen jël ya nëpp def ca suuf jël ya baax def ca kaw ki koy jënd jàpp ni lu baax la mu jënd dem ba këram du baax loolu dafa xaram wala yow mi publicité sa marchandise wala sa garab wala dara publicité ko ci rajo bi noo xamante nii ki koy jënd jàpp na ni da koy naan rek wér wala marchandise mi da koy jël rek mu jariñ ko lii te la nga wax da amee noona loolu yëpp dëgg la te war loolu yëpp du dëgg te war la te bu ëllëgee bàkkaar yi neen la nga cey jëlee dara du ca lew kon moo tax nit ki na góorgóorlu ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na jëf jooju ndax dem na ci benn marché gis benn jaaykat buy jaaykat ba muy jaay ndekete jaay mi dafa tawte mu daal di jël la wow teg ko ca kaw rafetal ba mu rafet mu daal di koy làq noonu teg yonent bi ñëw dugal loxoom gis ca biir tooy mu ne ko lii lan la yow borom jaay mi mu ne ko yonent bi lii daa tawte rek mu ne ko lu teewoon nga jël li tawte def ko ci kaw kii jënd xam ni lii dafa tawte bu koy jënd mu jënde ko noonu daal di ne ko nag képp ku triandé wala nga jaxase lu bon ak lu baax wala wan nit ñi lu baax fekk am na leneen lu ca biir na nga xam ne man bokkoo ci sama xeet boo liggéey yowmal xiyam kon ñu xamee ko noonu ñun ñi yëngu ci wàllu yooyu kon yéen jaamu yàlla yi yonent bi saasam tere na nga jaay ci kaw njaayum jàmbur nit di ñëw di jënd si ci nit nga ne ko lii man bi may jaayee gën a baax moo gën a nangam nangu client ba ca moom loolu jaay ci kaw njaayum jàmbur la wala nga jënd ci kaw njëndum jàmbur nit di waxaale bu bëgg a jënd moo xam oto lay bëgg a jënd wala kër wala lu mën a doon nga jaar ca suuf fay prix bu gën a baax xam ne marchandise mi intéressé na la nga nangu ko ci moom ba kooko war ko ka bëggoon a jënd jaay la ko loolu dafa xaram yooyu yëpp nañ ko moytu bokk na ci yonent bi tere tam te yàlla tere ko jaarale ko ci làmmiñam yonent bi wax ni nga jaay loo xam ne jotagoo ko tam dafa xaraam jël waxal leen nit marchandise tam mu leer na yow marchandise bi duggul sa loxo moomagoo ko da ngay dem lijjanti ko rek waaye jaay nga ko ba wax ko prix ba ngeen d'accord nga dem di ko lijjanti ji pour bëgg cee gagner dara nee na loolu jaay ci wor la da ngay xaar ba yor li ngay jaay doog koo jaay kon nañu ragal yéen jaamu yàlla yi dañu dëggal ci suñuy jëflante te bu ñu nëbb dëgg te fekk ne li ñu nëbb ñun xam nañ ko yonent bi nee na nag ñaar ñiy jaayante ñoo ngi ci seenu tànn lu ci nekk mën naa wéy fekk tàqalikoo wuñu bu ñu dëggalee nag yonent bi nee na ñu def barke ci seenum njaay waaye bu ñu waxul lu dul dëgg nëbb la ca nekk ci ay ayib bu ko defee yàlla daal di mën nañoo bénéfice de waaye yàlla dina yëkkati barkeem ca seenum njaay kon nañ xam yéen borom alal yi ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci commerce ak di yëngu ci jëflante nañu xam ne bu ëllëgee dañuy régler alal ji boo ëllëgee kat ñi bëri lewul woon dinañ dugg àjjana lu yàgg ñi bëri la ñu leen di seet foo ko jëlee foo ko dugal nañ xalaat loolu bu baax a baax lan mooy doon sa tontu nag boo ëllëgee war ngaa defar tontu bi ba mu rafet te defar tontu gi kat du fexe yooyu tëral ndax yàlla nee na maa leen gën a jege seen bu mu xel bi ngeen di xalaate kon yàlla mënee su koo dribble mënee su koo nax kon nag na nga defar tontu bi nag mooy defar jëflante bi fii ba boo ëllëgee bu la yàlla teewalee ci kanamam di la laaj foo ko jëlee nga ne ko fii foo ko dugal nga ne ko fii te lépp leer te kon boobaa kat maanaam moo tax ñu ne bu ëllëgee ñaamul woon dara danañ dugg àjjana lu yàgg ñaamoon dara ñu leen di càmbar kon jaamu yàlla yi nañ seetantal mbir yi fa muy mujjee te it jamono jot na nag ñu rëccu ku ci nekk ci loo xam ni lii ñuy wax yaa nga ca wala nga ne ci lu mel noonu jamono jot na nga rëccu ndax dee du fi xaar kenn te waxtu wu ne lay ñëw te xamoo waxtu wu muy ñëw kon nañ ko waajal te nag lépp loo xamante ne lu bon la ñu bàyyi ko lépp loo xam ne jëflante bu ñaaw la ñu bàyyi ko rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم
ibadallah qumu ila salati yarhamkumullah.